amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Demain, on va commencer le travail à la lagune. Le soleil, c'est le paradis chez Adams. Venez nombreux à la lagune de ce monde. tey nag damay wax ci ñi nga xamante ne ñoom la yàlla may teraanga nee naa la yàlla bu la mayatee mayu la waaye dalaa jox ko pour nga partager ak yeneen nit yi nga xamante ne yaa leen ëppale ndax nee naa la fii ci àddina loo mun ci yor muy oto wala kër wala loo fi munti yor nit yor na ko te toog rek daal di ne pat waaye am na ñoo xamante ne tamit dañuy sàqamite lekkuñu ki nga xamante ne day sàqamite lekkul nag mooy ki nga xam ne fu mu toog rek mi ngi wax naan am naa lii am naa laa le fekk amul dara kooku naxul kenn boppam lay nax waaye nee naa la yow mi yàlla may teraanga car macha allah nga am sa kër am sa oto am sa xaalis bu bëri mu nekk sa compte te nga toog ak moom noppi ak moom nee naa la rek dee ko séddoo ak jaamu yàlla yi rek nga xool ndax yàlla du la ko nekk di la ko yokkal bu baax a baax kon sama gars yi bu ngeen amatee teraanga rek yàlla may leen ko rek teraanga ak sutura ndax moom la ñëpp di ñaan waaye buñ ko amatee rek nañ koy séddoo ak jaamu yàlla yi ndax ñoom ak ñoom ñoo ko bokk ndax yàlla fekkul kenn di la may waaye da koy jaarale ci ay nit donc bu ko jaaralatee ci yow rek dee ko séddoo di ko partager rek ak ñi nga xamante ne ñoo ko yelloo kon sama gars yi dama ne sama vidéo tey loolu la woon I love you so much thank you